شكوت أموري وذنبي العظيم لرب القدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. لي موي تيرب سيرن توبا بي تود نهج قضاء الحاج، yoonu faj aajo. maanaam nit nan lay def ba aajo mu faju. la ci gën a gaaw mooy sàmmoonteeg teggiin. téere bi day jàngale teggiin yi nga xam ne ab julit rawante na ab taalibe moom la war a jéem a amee. moom nag deful ay buntu ak i dog. li ngay njëkk a gis daal mooy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg ci julli ci yonante bi, teg ci ay wax yu am njariñ yoo xam ne dañ koy tuddi ay xikam, te yi ci ëpp sëñ bi waxu ko, da koo toxal rekk indi tàmbalee ko. gannaaw wax yooyu nag mu bindaat beneen bismillahi rahmaani rahim door a tàmbali way téere bi. naka mu xamle boppam, sant yàlla, julli ci yonent bi, daldi wax téere bi ak li tax mu taalif ko ak li téere bi ëmb, soññaate bu baax a baax itam ci ñu fonk ko, xam ko te di ko jéem a jëfe. day def nag bu indee ay way dellu saraa ko, leeral lam jublu woon ca wayya. bismillah mi ngi tàmbalee ci bismillahi, ci tudd turu yàlla lay tàmbalee samay wax. arrahmaani, yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj yi. arrahim, yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew yi. dafa tàmbalee turu yàlla. addis ba nee na woon seen mbir yi am solo dee luñ ko tàmbalee turu yàlla, ndax luñ ko tàmbalee wut du am barke, ba barke ba day manqué. arrahman arrahim sëñ bi da koy firee moom arrahman, yàlla mi yërëm ñépp ci àdduna, nga xam ne yërmaande àdduna ji moom ñooy weddee kay mooy sax ca lañu. arrahim nag di yàlla mi yërëm ci àllaaxira ña gëmoon rekk. wasalla, yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla xalaa sayidina ci sunu sang muhammadin muhammad wa xalaa alihi ak ca ñoñam wa saxbihi ak ay saxaabaam wasallama temu dool leen wóolu mbaa tem dool leen mucc tasliman dolli wóolu mbaa nga ne ak musal. dafa bind bismillahi rahmaani rahim teg ci julli ci yonante bi, ñaanal ko yàlla dolli ko teraanga ak mucc ak jàmm moom ak mbokkam yi ko gëmoon ak ci saxaabaam. xasbunaa doy nanu allahu yàlla, wa ni'mate baax na, wala wa ni'mate amul moroom, al wakiilu yàlla mi nu wakiirlu. xasbunallahu wa ni'mal wakiilu mooy nun day doyloo nanu yàlla, te yàlla doy sëkk. ku yëkk yàlla say mbir rek fekk nga ka gën a doy nga dénk ko say mbir. innamal a'maalu, naka jëf ya, binniyaati nekk nañ ca yéene ya, wa innama li kulli imri'in, naka ñeel na séppus cam, maanaam ñeel na képp nit rek, maa la nga xam ne nawaa yéene na ko. innamal a'maalu binniyaati ab addis moo ca tàmbalee.
dañuy wax ni bokk na ci addis yi gën a ëmb léppi diine te mooy jëf ju ne yonent bi ne mi ngi takku ci yéene su yéene ja sellee lu jëf ja tuuti tuuti daldi rëy lool fa yàlla te mën naam sax mu tuuti fi nit ñi waaye nag bu yéene ja sellut jëf ji lum rëy rëy fi bëti nit ñi du tollu nenn fa yàlla te mu ne kenn ku ne nag la mu yéene rek la am ndax la mu yéene rek lañ koy fay wa fil xikam yi nekk na ci xikam yi maanaam nekk na ci wax yi am njariñ man talaba ku sàkku al amra mbir ma wajada te mu farlu wajada mu am ko wa man qaraa ku fëgg albaaba buntu ba wala ja te mu nóoru muy sax ca fëgg ga wala ja mu tàbbi ña xam gu jariñ wax nañu ne kuy wut mbir te farlu ca def ci kem sa kàttan yàlla mën naa def nga am ko ñu ne it ku taxaw ca buntu ba di fëgg rek daa deltu gannaaw yàlla mën naa am buntu ba ubbiku nga dugg ca biir loolu li muy tekki mooy jaam bi daa war a xam la mu war a bëgg mu bëgg ko ngir yàlla di ko wut nag te mu jaral ko lu ne su ko defee rek yàlla mën na ko may wa fiiha nekk na ca xikam ya maanaam ci wax yi am njariñ man am saka ku jàpp mbaa nga ne ku bàyyi xanil fudooli walis caaxaan xudda kon limaaleef ko min arbaabil xuqooli ca waroom xel ya wax nañ ne ku téye sa bopp ci caaxaan maanaam fexe ba doo dugg mukk ci dara luy caaxaan ku mel noonu buñ dee wàññi ña yeewu faw ñu boole ko ca koo xam ne moom du jege daray caaxaan buñ dee wàññi ña yeewu ñamati xel faw ñu wàññiwaale ko ca wa fiiha nekk na ci xikam ya man laa yusqitu koo xam ne du merloo nafsahu bakkanam laa yurdi du gërëmloo rabbahu boroomam wax nañ ci wax yi am njariñ ne koo xam ne daal lu bakkanam bëgg rek mu fekk ko ca du naqaral mukk bakkanam du am mukk ngërëmul yàlla ndax bakkan moom lu bon mbaa lu amul njariñ rek lay digal boroom kon nag koo xam ne lu mu bëgg rek nga fekk ko ca doo ko naqaral mukk doo am mukk ngërëmul yàlla wa fiiha nekk na ci wax yi am njariñ man faala kuy def macha la ko soob laq ya mu taseeg maasa lu ko naqari wax nañ ci wax yi am njariñ ne kuy def la ko neex rek du seet ba xam lu yelloo def la am déet lu ko neex rek lay def faaw muy taseeg lu ko naqari teeg ëllëg te du ca mën dara wa fiiha nekk na ci xikam ya man laazama ku taqoo mujahadata nafsihi jihaat ak bakkanam faasa kon mu texe xinda xulooli ramsihi fa wàccuk bàmmeelam mu ne wax nañ ci wax yi am njariñ ne ku sax ci bëreeg bakkanam bañ koo topp ci la ko neex te teg ko ci lay dëgg dana sonn sax te dana metti waaye bu wàccee ci bàmmeel rek fa lay noppaloo faaw du gisati ab coona wa fiiha nekk na ci xikam ya man taabaxa ku topp ar rasula yonante bi naa la mu am xayra suulin gën ji pajug aajo wax nañ ci wax yi am njariñ ne ku topp yonante bi faaw nga am ngën ji pajug aajo ndax yàlla moo ne man yutahir rasula faqad ataaha Allah ku topp yonante bi topp nga ma kon te ku topp yàlla topp yonante bi faaw mu am ngën ji pajug aajo wa qaala wax na jaamihu haadihi l xikami aji dajale yi lay xikam baytan bayit waaxidan wu di wenn
fi hada al maana ci mili maana waxoo moom nag mooy wa kullu man képp koo xam ne saama woor na xanir rada ili walis xeeti caay-caay yi fa innahu naka kookee yuftiru dana doge bil fadaili ci ngëneel ya mu ne man mi nga xam ne maa doon boole wax yu am njariñ yii tàmbalee ko saa téere bi am na bayit woo xam ne maa ko wax te mën naa dugg ci wax yu am njariñ yii mooy dama ne woon ku sori xeeti caay-caay yi yàlla dal koy takkaayale xeeti ngëneel yi mooy faawu jaam bi day sumiku ba set sangu ba set sori lépp loo xam ne lu yàlla taamuwut la yàlla doo ko takkaayale xeeti ngëneel yeeg daraja ya